ba léegi ak alquranul karim nañu dem ci suuratul mu'minuun suurat al mu'minuun moom mooy les croyants boo ubbee alquran nga vérifier sa bopp nga xool borom bi subhanahu wa taala la mu ci wax suuratul mu'minuun mooy numéro 23 suurat al mu'minuun numéro 23 nga dem nga xool li ci borom bi subhanahu wa taala wax ma jox la aay bi tàmmali ko verset 99 verset 99 ci suuratul mu'minuun nga dem ba ci verset 104 verset 104 mooy avant dernière page bi ci suuf yàlla di fa wax naan mu ne ñoo xamante ni jaamuñu borom bi subhanahu wa taala nekk ci àdduna di fo di caaxaan ba dee fekk leen ci ñu bëgg a tuub ba malakul mawtu ñëw ñu naan dañuy tuub ngir bëgg a dellu ci borom bi subhanahu wa taala yàlla mu ne tey jeex na bi maanaaka ni tey moom da ngay bàyyi àdduna te da ngay wuyu ji borom bi subhanahu wa taala bi maanaa da ngay dee nit ki naan yàlla may ma dellu siwaat ci àdduna def benn jëf ju baax dem julli dem def lu baax subhanallah mu ne c'est trop tard yàlla nag ne bu ñu ëffee ci buftu bi yowmal qiyaama bu ñu ëffee ci buftu bi nee na duñ fa laajati kan mooy sa yaay kan mooy sa papa kan mooy sa maam duñ fa laajati mooy lu jëm ci liiñi amatul li may wax suuratul mu'minuun moom mooy suurat numéro 23 nga dem ci aaya à partir de aaya 99 nga dem ba ci aaya 104 li may wax dama lay wax lu muy firi yow nga xool ko traduction bi wala boog ñu firil la ko yàlla nee na ku jaamul yàlla ba dee dikk perte nga ku julliwul ba dee dikk perte nga ku wéetalul yàlla topp yonent bi sallam ba dee dikk perte nga yàlla nee na kooku day rëccu naan yàlla may ma delluwaat ci àdduna ma dem ci jumaay dem di la jaamu di la wéetal bàyyi bokkaale bàyyi bidaa fekk c'est trop tard mu ne bu ñu offee ci buftu bi yowmal xiyaam bu taxawee dootuñu xoolati kan mooy sa yaay kan mooy sa papa kan mooy sa maam kan mooy sa doom duñ ko xool lu ñuy xool mooy sa jëf ju baax ju dëppook alxuraan ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fay la ci yërmande yàlla mu yërëm la dugal la aljanna ñoon ñooy jot seen téere ci seen loxo ndeyjoor yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp wala boog koo xamante ni jot na téereem ci loxo càmmoñam yàlla nañ ci yàlla musal kooku noonu war a dem safara damay jàng aaye ngeen xool lu muy firi yàlla mu ne baada audu billahi min alshaytani arrajim حتى إذا جاء أحدهم الموت حتى إذا جاء أحدهم الموت الله أكبر بدأ ديكي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت mu ne yàlla delloo ma jëfaat lu baax yàlla mu ne kalla innaha kalimatun huwa qailuha danga koy wax rek mais amul benn njariñ wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun barzax ngay dem dañ lay suul nga jot say jëf yàlla mu ne fa ida nufixa fi ssuuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun subhanallah xoolal à partir de numéro 29 aaya numéro 29 ca suuratul mu'minuun les croyants saar 23 yàlla mu ne bu ñu fi du ñu xoolet falaa ansaab baynahum yawma idin wala yatasaaluun duñ fa laajati kan mooy sa maam yow ban famille nga bokk yow kan mooy sa loolu amatul solo kon loolu bu la ci kenn nax buñ ci naxante jaamu yàlla rek a wóor yàlla mu ne déglul mu ne faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ku ay jëfam yu baax gën a diis kooku texe na yàlla nañ ci yàlla boole wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru waaye nag ku jëfam yu baax gën a néew yu ban yi gën a bari nee na ñooñu perte fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun subhanallah
تلفح وجوههم النار تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون سبحان الله dellul nga xool lu muy firi jaamu leen yàlla ngeen julli ñu moytu bokkaale moytu caaxaan wéetali borom sant la topp sunna lii rek a wóor te lii mooy leer bàmmeel ñett lañ lay laaj sa bàmmeel muy kan mooy sa borom kan mooy sa yonent lan mooy sa diine duñ la fa laajati leneen kon jaamu yàlla comme ni ko yonent bi jàngalee sallam loolu mooy tax nga nekk ci diine lislaam mën a taxe sa bàmmeel waaye mën a taxe bés pénc yal na yàlla musal ci bokkaale ak bida waaye yal na yàlla def dëgg-dëgg jullit allahumma amin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh